Saison de lutte 2025-2026. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events décrochent le jackpot, le combat royal. Modou Lo, roi des arènes, roc des Parcelles Assainies, wara jàkkaarloo ak Sa Thiès, le fils de Double Less, un choc de géants. Le choc des indépendances, le 5 avril 2026. Combat bu rëy, combat bu neex, combat bu amateur yëpp doon xaar. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events. Modou Lo met sa couronne en jeu face à Sa Thiès. Franc bu ko gëddee dina taxaw. laa ilaha illallah ay am laaj nga ma lu ma xamut am bi ne prip. waaw Tapha Tine pied gauche lay teg ci lamb ji. waaw Tapha day teg gauche. waaw Franc képp kuy songu gauche. waaw kuy teg gauche da nga ko indi problème ci biir lamb. waaw est-ce que Franc dina ñëw. waaw tafu Tapha Tine. waaw seere ko. waaw am bi ne prip. waaw Tapha daw léew 1-2. waaw Franc gëdd fete 1-2. Makan maa ngi lay fay di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Albourakh di la jox seen wàccuwaay di la nuyu bu baax a baax di nuyu sunu xarit yëpp yu fi nekk Babacar Serigne Fatma Dia di nuyu ñëpp képp koo xam ne yaa ngi fi rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Abou Sefa. waaw Makan ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di nuyu ñi nga xamante ne tey ñooy seetaan Albourakh ak ñi nga xamante ne tey dañuy bëggee lamb di topp lamb. di nuyu àdduna di nuyu ñëpp nag di fàttali rek gars yi rendez-vous incha allah demee dafa am point de presse bu am solo bi nga xam ne dañu koo woote. waaw fii ci nga xamante ne mooy centre culturel Fodé Doussouba bi. ñun waa lamb ñu fas yéene wax li nga xamante ne mooy taxawaayu lamb ak li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi gars yi dund ci lamb parce que ñun ci lamb lañ bokk. parce que promoteurs yi bis bi li ñuy def nii Mansour Ba yëguñu tàgguwuñu ko. te ñu ngi jaay bis bi Franc ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. tey am mi y a centaine de personnes yoo xam ne dañuy déglu am bu am waxee mais lu am wax lu am lii wala lu am diaboliser am Abou Sefa bu waxee commentaire nga gis daw dul kat la non fenkat bi waxati na wala doomaram bi waxati na dégg nga li mu wax feril mais yooyu yëpp j'ai absent quoi parce que ñun lamb moo ñuy fay quoi mbir bu lay fay boo ci nekkee bul ragal kenn ku la ci ŋàññi lépp lu ñu wax mënut a arranger ñaari camp yi day am camp bu mu arranger am camp bu la mere yaa ngi comprendre man maa xool def loolu sama choix de vivre man maay xool lu ma neex ma analyser noonu ne man fii laa féete léeg-léeg ma xool ne mën naa analyser 50-50 lamb kenn gënu ma koo xam te Franc Tapha Tine incha allah bi ci loolu fa laa jëm ak gars yi loolu dinañ ci waxtaan. waaw écartement laay def analyse 50-50 am mi daanaan la kenn gënu koo xam lamb ñii dañoo yàgg ci njaw gi ku yàgg ci njaw di njaw. waaw loolu moom dëgg la waaw tey promoteurs yi dajaloo doon def réunion ak ki nga xam ne moom moo di président fédération. Bira Sène waxtaan nañu ba tënk ci kàddu. mooy léegi d'accord nañu face to face bi nga xam ne dañu ko arrêté woon. ak lépp loo xam te ni moom moo di signature de contrat. léegi nu d'accord nanguwaat nañu léegi. vraiment Bira Sène man li ma njëkk a saluer ci moom mooy première taxawaay bi mu njëkk a def damaa waxoon ma ne fii lay xam ne dina continuer du continuer ci lamb. waaw bés bu bàyyee violence bi booy def ci signature yi mu jàll ñuy nëppal lamb lañ ko fa jàll tëj ko ba faaw. dëgg la mais dafa il est intelligent. bi gars yi ne bëri la daw njëkkantu avant préfet bi di wax wala avant kii di wax. la Bira Sène jël ay ndogalam. suspendre activité yëpp jël mbër yi nga xamante ne ñoo def violence mu aj leen. loolu dafa day defar lambu am parce que nga lambu am mbëri dañu war a xam ne ñoom ay noobul lañu am mii di wax nii amul benn mbër bu yëkkati 1 franc meeku doole bopp na yaakaar ak lu muy ñàkk di liggéey Abou Sefa ak zalika c'est la même chose ñun promotion yi ñuy def nii mbëri la ñuy bëgg a may visibilité mbër bu fi am coow ñoo la may coow kon mbëri ñoom tamit loolu nañ xam ki ñu doon ñoom respecté seen bopp bu ñëwee signature bañ a indi benn gàllankoor gis nga aw dama lay doguma la ko yàlla bu la yàlla dog gis nga signature ru toll ni Franc ak kii ak Tapha Tine loolu njëndéem la loolu addunaa koy xaar loolu adduna ak lu ko wër moo koy du mën a Sénégal adduna ak lu ko wër ñoo koy xaar ndax Franc ku gis état de forme ku gis état de physique bi nga gis Tapha Tine état de forme état physique bi yaa may dégg ba pare ñaar Zal foog ñu leeral ñu xamul ñu leeral leen dëgg la lamb amul violence dëgg la boo déggee man lamb amul violence démb dafa am match bu am démb partiel déglul fii ma wax la Zal daa am match bu am parcelle démb diggante Pikine ak Cambérène dëgg la booy Cambérène yi démb amul lu ñu deful booy Pikine toj nañ bisu Pikine tuur fa ay deretu nit te loolu football la déggoo kenn ku si wax tey dëgg la dégg nga wala déggoo ma Cambérène démb amul xeetu saccagé bu ñu saccagé wul booy Pikine yi démb dañu leen dóor a pare Cambérène moo dóor Pikine a pare ñu blessé ay booy bari man yor naa vidéo yi bari fii yoo xam ne booy am ne yow dañ leen gaañ blessé na blessé yi métti te loolu du football du dara xam nga kenn waxu si kenn génnul communiqué si loolu mais garaawul quoi
donc Cambérène démb football. match ba waay. non dama ne déedéet Cambérène football daa amoon démb diggante Pikine ak Cambérène. waa Cambérène gañ a Pikine a pare. blessé ay boy Pikine gis naa ay vidéo ay boy yu si gaañu. toj bii si Pikine. violence mënut a weesu loolu. dëgg la. lamb nag yàlla mu ñuy suturaal mu ñuy dimbali. ba biir arène bi gàcce ngaalaama police nationale. waay gàcce ngaalaama police nationale biir arène bi. ñu fi am liggéey mosoo fay gis ay violence ci biir arène bi. ndax sécurité bu fi ñëw doy na sëkk. arène bi mosuñu fee rey biir arène bi amu biir arène bii nii. bii mosuñu fee policiers yi fi nekk policiers yi fi nekk. dëgg la policiers yi ñëw si arène nationale bu lamb amee. dañ leen di féliciter bu baax a baax gàcce ngaalaama. ndax ñu ngi def seen liggéey te mate nañ ko. effectivement ñaar. Sénégalais dañoo war a yëg ni mercredi signature dafa am mooy le 11. la ilaha illallah. François Gomis un ci ma njaaku. François Gomis. bi njaago bu ko nga Franc bis mu dugg see cëppi cëppeem googu. amu un njaago un caaw. Tapha Tine wala Franc koy indi. la ilaha illallah. combat bi daf maa dépassé am. man sama mental. billahi lam musuma dépassé. waaw mais Franc Tapha daf maa dépassé. damaa dem ba tiit ci combat bi xam nga moo dama taxaw taxawaay Jésus. man Tapha Tine nu mu nii nar laa a def. man xam nga Tapha Tine nu mu nar a ñëwee. man si loolu laa tiit. Tapha Tine lu mu nar a ñëwee mais man ku mu may rey mooy Tapha Tine lan la war a indi man loolu moo may rey moo ma teree nelaw fan yëpp lan la Tapha Tine di indi. xam nga lu ma jaaxal. waaw am image bi laa gis tiit. ban image la. xaaral ma wala image bi ma gis. boo gis naa bu ko raw. am image boo gis naa bu ko raw boo tiit naa bu ko raw. am waaw. Franky Ndiago. Franky waaw. un ci ma Ndiago. lekkatu njaago bu njaago lekkatu mbaam bi waaw. u Ndiago. waaw gis ngeen lii. waaw lii ma tiital ci Franky. waaw. la ilaha illallah. amul lii boo tiitee war nga tiit. état bii. maanaam boo tiitee gisuma benn xàpp ndëng-ndëng boo tiitul waroo boo tiitee rek war nga tiit. am man gis naa tamit état de forme ki nga xam ne tey. am mooy Tapha Tine waa Abu. waaw est-ce que Franc moom doole ji mu yor poids bi. waaw loolu nag. damay ragal kat appui am ci combat bi. loolu nag dese na ma leer. damay tiit kat appui am may li damay tiit. waaw damay ragal mbër 10. xeex commencé indi nga doon soogu ju fàq la nga def kat appui. man benn kumpa may rey ba léegi déggoo ma. ban la ci. Tapha Tine nan la nar a dugg see. la ilaha illallah. borom Abu. saakande gar tombe. Abu Tapha Tine fan lay ngemboo Abu. borom saakande gar tombe. Abu Tapha Tine fan lay open pressé. bawal lay yóbbu open press ba. Abu Tapha Tine mercredi nan la ñëwee signature bi. bawal lay jóge ànd ak ki mbokkam ñëw. ànd ak ñoom wulli. kumpa gi moo may rey. ànd ak ñoom Pada Jonn. ànd ak Zallo. ànd ak Boy Kayre. ànd ak. mais Mansour Ba mention spéciale Mansour Ba waay. mais Abu. mais Mansour Ba. mais Abu. damaa jël ay engagement si Mansour Ba. non man maa gën a jël le futur maire de Parcelles. maa gën a jël engagement. ñoo bokk fuñ ne. mais dama ne. Parcelles lañ jox Mansour Ba mairie bi. dama ne avant Tapha Tine avant mairie beeg yooyu. Tapha Tine laa wax. parce que Franc bu ko gëddee dina taxaw. laa ilaha illallah ay am laaj nga ma lu ma xamut. am bi ne prip. waaw. Tapha Tine pied gauche lay teg ci lamb ji. waaw. Tapha day teg gauche. waaw. Franc képp kuy songu gauche. waaw kuy teg gauche da nga indi problème ci biir lamb. waaw. est-ce que Franc dina ñëw. waaw. tafu Tapha Tine. waaw. seere ko. waaw. am bi ne prip. waaw. Tapha daw léew 1-2. waaw. Franc gëdd. fete 1-2 mi. waaw. ndax Tapha day remise. waaw. wala day Abu dafal nànk. tey est-ce que Tapha dina dox si kaw Tapha Franc dina dox si kaw Tapha Tine. non bu doxee ci kawam est-ce que loolu est-ce que Franc dina def ko nu mu defoon Eumeu Sène dox si kaw Tapha Tine affronté ko. mais est-ce que nekk loolu moo ko arrangé ci combat bi am loo gis am man damaa jommi de. man maa gën a jommi. c'est Mansour Ba. man Franc laa mënut a comprendre ban façon la Franc. waaw kay. waaw Franc laa mënut a imaginer. ba xam Franc dama defar t-shirt am teg ko. Abu quel Franc. t-shirt Franc laa defar de. non Abu quel Franc. waaw quel Franc. qu'est-ce qui se passe. waaw Franc qu'est-ce qui se passe quoi quel Franc Abu quoi. qui arrête de la Franc. je n'ai pas comprendre. waaw. est-ce que Tapha mën na ci njaago bii dara. dara dese na ma leer. dese na ma wóor de. dese na ma leer loolu lépp dese na ma leer. yàlla na leen yàlla defal jàmm ñaari mbëri. waaw. que le meilleur gagnant. waaw. faralu ma ci kenn de. mais tamit Abu na gars yi xam ne lamb la lambay gagné. ndax bis bi réussir avant koor gi. lamb moo gagné. waaw. ndaw ñi nañ yeddaal seen bopp. dëgg la. te Abu kaam wala ñaar. arène nationale bi képp ku fiy dugg. ndaw nga sa yaay da laa yaakaar. dëgg la. te ndaw day am njariñ li nga amee njariñ mooy nit njariñam nekkul da ngay xëy a jox sa yaay. dëgg la. li nga xam nga doomu aadama la mooy njariñu doomu aadama. la mooy njariñu doomu aadama mooy nit boo xëyee da nga war a noppal sa yaay ni ngay noppal sa yaay bu xëyee na dégg doom mu ngi ci jàmm. booy sangu leen ba set ngeen ñëw si arène nationale ngeen supporté jàmm ak salaam Franc ak Tapha Tine. dégg naa millions yi Tapha Tine la indi. millions yi Tapha Tine moo koy fayeeku millions yi Franc moo koy fayeeku. dëgg la. booy bu ñu si gaañ Franc xamu la booy bu ñu si jàpp Franc xamu la booy bu ñu si jàpp Tapha Tine xamu la booy bu ñu si gaañ Tapha Tine xamu la gis nga ñaar moo am non à la violence la ñuy woote si làmb dimanche gi. non même signature bi. mercredi non à la violence. damaa bëgg. waaw. message bi dama koy jox waa Géejawaay. ngir jëmmi yàlla Géejawaay laa dëkk. bu fekkee Franc fa lay jaar bu ko kenn def dara
bu ñu sànni xeer waaw bu ndox sa bu ko fa yëkkati waaw xam nga lu problème bi waaw dëkkandoo nag àq la waaw yaa ngi dégg waaw yàlla dogal na ne stade bi fii la nekk suñu côté waaw ñoom bu ñuy ñëw fii la ñuy jaar waaw dama leen di ñaan ngir jëmmi yàlla ak yonent bi en tant que doomu géejawaay waaw en tant que doomu géejawaay waaw bu ñu indi benn te jafe-jafe foofu mën a yow ñoo ko seq diggante Guédiawaye ak Pikine ak Pikine dañuy ñaan fair play fair play rond-point Canada waaw rond-point pour ñëpp la billahi wallahi na waa Guédiawaye bàyyi waa Kër Fara ñu jaar foofu dem ñëw seen yoon ci jàmm ak waa Kër salaam. Tapha Tine ñoo jaaree ODK bi EDK bi nañu def fait non à la violence mbaa xam nga ne Mansour Ba di nga waa GIGN la indi GIGN gendarmerie day ñëw indi xaj yi Mansour Ba booy bu ñëw lëmbe gars yi lëmbe la Mansour Ba ay ku ñëw ba sàcc naan damay agressé wala da ngay ba pare abu dañoo war a ju commissariat dañoo war a jug sàcc yi xam nga dañu war a jugee sàcc yi sàcc buñ si jàpp si làmb ñu ne si làmb ngay simoolee yow gàtt gaa gàtt da nga war nga dégg 4 ans waaw kay gàtt gaa gàtt sàcc buñ jàppale si làmb da war nga dégg 4 ans maa ngi yëgal Pikine ak lu ko wër sama gox ngeen nekk maa ngi Pikine ak lu ko wër dëgg la yéen ñu dëkk Pikine tali bu bees de riis daa jëkke tali xool caméra bi Zal yóbbu ma tali riis dëgg la ah école 9 dëgg la 2 côté bi yaa ngi kër Mbaye si Ndiaye kër Mère Tako waaw yaa ngi foofu Gonay Zeng yaa ngi fii dëgg la yaa ngi Gonay Zeng ba léegi yaa ngi Gonay Zeng waaw damay ñaan waa koñ bi bépp waa koñ bi ku dëkk si koñ bi maa ngi lay ñaan nañ jóg sécurité suñu bopp dëgg la luñ gisee luñ neexul nañ teel a dénoncé ndax gars yi dañ bàyyi ay policiers si ginnaaw ci ginnaaw nga xam ne dara du am dañ làmb si jàmm képp ku am soxla yooyu doxee nga dox ko sécurité mën na lépp la am képp ku bëgg a ñëw si làmb ji nga ñëw si làmb ji sécurité mën na mais gàcce ngalaama gouverneur de Dakar ak commissariat yi xam lu ma jaaxal waaw démb waaw maara yi daje fi waaw démb ay maara waaw ah ñaari kaay yëpp kuy sa maara ñëw gis naa ku sol tubay tëre ba Serigne Ndiaye daanee gis naa ma doon tëbbu suuf yi foofu gis naa ko kagulu sol benn keks xamee naa ko waaw te xam naa fu mu jógee ci île bi la bokk gis naa ko fii démb mais mbër mi ñu ngénti waan reyal ko mala bi am na ku ñu ngénti waan reyal ko mala loolu nag des na ma leer ñu reyal mala waaw ci yàlla defal jàmm Mansour Ba waaw ak père ba yàlla guddal fan ak père ba yàlla defal jàmm Mansour Ba bés bi yàlla na ci yàlla def réussite totale di ñaanal ñoom ambulance waaw ñoom Papa Gueye xeer mais yëgoo information yi bàyyi bëgg a def déedéet c'est diggante yàlla billaay yëgu bàyyi jaay fu lu mu narati ci def la dëkk nag lu Modou Lo ak kii bi yëgoo ko aw amoo si benn information bàyyi jaay si def la dëkk lu mu bu coola baree liggéey ja bari kër mi nen la si làmb ah yëngalu mu defati cey bàyyi yëngalu mu defati xam fu ñu jëm ak moom de Modou Lo Sa Thiès yëngalu mu defati dégg naa ne mu ngi ciy waaj loo xamante ne nii waaw tubaab bi sax ñu ngi koy waxtaane Europe waaw est-ce que xam nga dañ ñaan gàcce ngaala ma bàyyi ay moo tax lamb toroxul laaj ma la moo tax loolu dafa joxaat lamb beneen xar karam dëgg la ku ñëwaat lamb grâce à Baye Baye Ndiaye la non effectivement waxtaan wax dégg naa dëgg la joxaat na lamb beneen xar karam ñett ñi moom wala ñeenti ñii waaw sañ naa leen ba pare lamb ñun dañoo war a jël Baye Ndiaye ñun Mansour Ba ñun dama ne ñun waa lamb ñu war a jël amee ñu amal njëriñ lamb dañoo war a téye amee Fallou Ndiaye tamit kulu naa bu mag bi ñëw na dégg Fallou Ndiaye léegi lañ dénk wàllu si lutte simple le 4 avril lañ dénk wàllu lutte simple Fallou Ndiaye indi na 20 millions fii ca dollar mun nga ëpp xaalis bu dàq la bis bu dàq la bis Fallou ca dollar Fallou Ndiaye da nga ëpp xaalis bu dàq la bis Fallou Ndiaye kulu naa bi ñëw na waaw le 4 avril fii waaw 20 millions dëgg la moom laa tuddee ëpp ko xaalis bu dàq la bis waaw ëpp ko xaalis bu dàq la bis gën laa neexal Fallou ko moom Fallou Ndiaye ca dollar Ndiaye production ca dollar dégg naa ne 4 avril mooy ñëw fi ak 20 millions ak 20 millions la kenn moom mais Baye lu mu nar laa wax si 20 millions yi Baye si Modou Lo Siteu Baye si Modou Lo Siteu bi waaw gis Siteu Sa Thiès Siteu damaa ñu Modou Lo Sa Thiès waaw lu mu nar Baye fi mu ne nii keroog bi mu gisee mu def poster yi mag yi def ko fii ci biti waaw mu ne nar na ci grand événement est-ce que xam ne ñaari mbëri Modou Lo dina ñëw Guédiawaye sans fonte ak supporter kii yi forna si weewu bëy ba lamb dee lamb léegi signature bu ñu nar a def musul am si àdduna barke Serigne Bamba maa ko force si weewu bëy ba lamb dee lamb dégg naa culture bi ñu siy wàcc xalam yi waaj am ci signature bi waaw ñu solal leen aar cosaan ci wàllum buur waaw ñu waxtaane daali Masaya ak daali démb waaw waaw jërëjëf Ndiaye jërëjëf Baye jërëjëf Ndiaye yàlla dafa jàmm jaajëf Ndiaye yàlla abu tàggool ñu dem waaw di tàggatoo ñëpp nag waaw di wax ni boy yi waaw non à la violence non à la violence yow yaa jiital supporteru ñan ma jiital supporteru ñan man de maa ngi jiital supporteru franc yi wax dëgg yàlla man dinaa jiital bawal bawal yi di woo góor a mbaxal tamit di woo ki nga xam ne tey mooy avocat bawal waaw kay waaw di leen woo ñoom ñëpp waaw ci non à la violence
nee na ñun waaw bu ñu communiquer mal rek xale dañuy reyante waaw kon nañ communiquer lu rafet nañ jaay lamb ji voilà pas violence pas violence luñ jaay lamb ji nañu wax non à la violence luñ jaay lamb ji nañu wax benn boy si man bëgg naa waaw vendredi waaw man ak Gora Mbaxal ñu am benn jotaay waxtaan non vendredi man yow Zal Gora Mbaxal avocat Bawol dinañ waxtaan fii si arène nationale bi rendez-vous mais c'est bon rendez-vous dañu xaar jotaay ndaanaan ñu woole ñun ñëpp ñu waxtaanee ko ñu xool ñu xam ne lamb voilà lamb ñun ñoo ko moom am buy ñëw waaw na indaale drapeau Pikine bi waaw Abou Sefa bu ñëw indaale drapeau Guédiawaye ñu woo ñoom ñaar ñu toog Gora Mbaxal buy ñëw na arène bi diggante Guédiawaye Pikine la ñun ñoo ko sanc dinañ leen dalal si jàmm waxtaan ak ñoom si jàmm wala liñ ci bëgg ndax Mansour Ba le futur maire de Parcelles jàmm la woote loolu woote de jàmm la woote bañ bëgg la de yàlla def si réew mi jàmm jërëjëf may ñu gudd fan ak wér gu yaram jërëjëf jërë ngeen jëf maa ngi nuyu Diaz sama waaji sa France jaajëf Diaz xam nga Diaz dama présenté Diaz naa la présenté Diaz sama xarit la ni ko baax la yàlla na ko yàlla defal jàmm Diaz sa France maa ngi nuyu Saliou Aypol jaay ko téléphone mag bi borom caara yi ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax ni ko baax ngi noonu dëgg la waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm amin waay xam nga Galas Cargo xaw ma kooku de borom Siin Fallou Galas Cargo borom Siin ñoo bokk koñ sama waay la am jox ma ci naa la booleeg moom pour dimanche mu jëm ñoo solo ñëw si lamb ji inshallah yàlla def si réew mi jàmm amin waay am Abou jërëjëf réew mi jàmm rek a fay am jaajëf non à la violence non à la violence non à la violence jërë ngeen saison de lutte 2025-2026 Baye Ndiaye et son label Albourakh Events décroche le jackpot, le combat royal. Modou Lo, roi des arènes, roc des Parcelles Assainies, wara jàkkaarloo ak Sa Thiès, le fils de Double Less, au choc de géants, le choc des indépendances, le 5 avril 2026. Combat bu rëy, combat bu neex, combat bu amateur yëpp doon xaar. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events. Modou Lo met sa couronne en jeu face à Sa Thiès.